yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax way am solo way deng nee na li nit ki di def ci jaamu yàlla wala mu di ko def ci jaamu yàlla yi ñu di ko jariñoo su koy def di ko def lu mu néew ba sax su demee ba ne làcc mënatul dara it yool ba du taxaw waaye su demee ba ne ci tukki it ba jot ga mayati bu ko it yool ba du taxaw yool ba du dakk ba ba muy wàññi ko wax suñu demee ci alquran danañ ci fekk suñu borom di wax ne laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin thumma radadnahu asfala safilin moo yàlla nee na moom moo bind nit ca nam ko soobe xool na ko xoolaat ko ne nii da laa ko bëggee woon waaye nee na nit kooku sédd na ko ci mbindeefam mi loo xam ne sédd ko kenn muy xel ak xalaat tàmbali ak àggale waaye nee na léeg-léeg nit dem wayadee ba mujj dellu fa mu jóge woon dellu na meloon bi muy soog a ñëw àdduna mënut dara day bank ay yoxoom buñ ko tàllalee ci niñ ko taawiile ci waxi maam ñu ne buñ ko tàllalee mu ne maa ngi nii yoruma dara andaliwuma dara lu mu def dañ ko koy defal mu ne yàcc nee na nit dana demaat ba tolluwaat foofee te fekk mi ngi dooleem ak kattanam la ko fa yóbbuwaat mën naa màggat wala daal mënut ci aw yaramam nee na ba mu des nag ñi nga xam ne ñoom bañ tàmbalee man dara lañ tàmbalee def loo xam ne dañoo fas yéene fii ñu ngi dund du tàkk nee na ñooñu suñ demee ba mënatuñu it yool ba day wéy illa alladina amanu wa amilu salihati fa lahum ajrun gayru mamnun mooy yool boo xam ne du tàkk suñ demee ba màggat ba mënatuñ ko fàttali nañ ba tàyyi ne doonte duñ ci tàyyi ay yoon li tax way mat a jàng suñu digganteeg suñu boroom suñu digganteeg suñuy moroom ba saa boo waxee nit mu ne diw da ay waxam xar-xarab doj la am na mag mu ne woon fii ci dëkk bi dem ci at ba xàmmeetut ak njabootam ñu naan dafa naax waaye la muy naax xam waxtu julli bokku ci da caa wayoon dégg jamono ba muy man daa wayoon ci toppatoo waxtu julli di ko topp saa bu waxtu wi ne yunn rek mu toj bopp bi ni ñu koy wax ci njàngaleem suñu bakk bisu waaye fa mu tolloon démb ci waqafamit kenn du ko génneel mooy dem ba fa kamil ba nekk mu génne ko waqaf la ñu bëgg a waqaf dellowaat ko loolu nag la ko way mooy daa tàmbali way ca deng lii ay jëf la muy joxe waxtu yi waaye lee ay wax la muy jàng alquran ba mu ca waye ak way ba dem ba xàmmeetut waa këram nit nee na ko yaay sama baay mu ne ko déedéet kooku mu ne mën a diw mu ne ko no diw man mu ne ko sa doom mu ne ko déedéet aw ma doom bi tudd noonu kenn du ko jàpp xamatut xaalis xamatut ñam wu tàng ak wu sedd xamatut ay doomam waaye waxtu yi moom kenn du ko ne waxtu jot waaye kenn du ko génne fi muy waqafe bokk yi nag loolu mooy ak way am na keneen koo xam ne it moo kooku ñoo tolloo jamono am na bis muy wërlu ku tudd nangam sonn ca lool ñu defee ne maa kii lu mu koy doy mbaa jàmm la ndeke moo ko daa taalal rajo bi muy déglu tàgge yi rek waaye feek jiw a ngi dund kenn du ko def ku dul moom ndax way kon bokk yi li ñu séq ak suñu borom muy jaamu ko nañ ca way deng la ñuy jëfit te suñuy moroom yi jàmm di ko jariñoo nañ fexe ba luñ ca wax bu mu dañ xanaa dogal bi yàlla dikk waaye luñ ciy jëf itam buñ ko xasee ba tàmbali ba mu tàkk bu mu doon loo xam ne saa bu jafe-jafe amee rek ñu wax ba loola weesu ñu génnaat yàlla nañ ci yàlla mosal